rombee bàmmeel bi rek yàlla dogal nag mu daal di tëb jóge ci kaw gëléem gi rek daal di cëppeelu ci suuf daal di dem nag sukk ci bàmmeelu yaayam di jooy naan ko yow sama yaay jógal nga xool melokaan bi sa doom ji nekk mu ne ko samay mbokk fexeel nen ma ba jël ma dugal ma ci teen ay boo gisoon nañ ma doon yeewee ak nañ ma doon dóoree kon de sa xol dana ma yërëm ay sama yaay te nga jóg man de jaay nen ma def leen ma jaam ñu ngi may yóbbu suuf suma xamul Maalikum nu Daara daal di nemmeeku ne ginnaawam kenn nekkatu ndeke bi Yusufa di tëb yëgu ko mu daal di wàññeeku toppi tànkam gis Yusufa mu ngi toog ci bàmmeelu yaayam mel ni koy wax ak nit foofu nag wax nañ ne am na benn baat bu addu ci kaw asamaan wax ne di wax ak Yusuf naan ko fasbir wa ma sabruka illa billah ni ko Yusufa muñul ndax sa muñ du dellu lu dul ci yàlla kon muñul foofu nag la Yusufa jóge te santeeg Maalikum nu Daara di ñëw bi mu ñëwee daal daf ko mbéj ba mu daanu ci suuf mu daal di koy jël yéegal ko ci kaw gëléem gi daal di jéng tànk yi jéng loxo yi ne ko nag yow li sa mbokk yi wax dëgg la yow jaam nga boo xamante ni da ngay daw mu ne ko déedéet man duma jaam wallaay ndax kee ñu suul fële sama yaay la mosul nekk jaam lu tax ci moom mosul nekk jaam mu ne ko ñee dañoo wax seen wax ju bon rek mu daal di koy jël moom Maalikum nu Daara bi nga xamante ni dugg si neen Égypte bi ñu dugg see Égypte dugg ci marché bi léegi nag teg nañu Yusufa war koo jaay et nit ñi ku ñëw rek proposé nga benn prix kii ne mën naa ci téeméer kii ne déedéet man mën naa ci ñetti téeméer kii ne mën naa ci juróom kii ne mën naa ci junni ñuy teg ba ministre ba nga xamante ni moom moo yoroon économie ba ñu ko doon wax Xitfir ndax buuru Misra ci jamono boobu mu ngi tuddoon Rayyan ibnul Walid moom moo nekkoon buuru Égypte Xitfir nag nekk moom moo doon Aziz bi nga xamante ni moo yoroon économie ba moom nag moo ñëw ci marché bi rek gis ñuy jaay Yusuf bi ñëpp tegee seen njëg moom moo ñëw joggati leen jënd ko ci prix bu am solo Xitfir moomu nag nekkoon nit ku baax nekk ku jullit moom moo ko jënd ci Maalikum nu Daara waaye Maalikum nu Daara bi nga xamante ni moo jëndoon Yusufa ci ay mbokkam te foroon ko ci teen bi am na ay seede yu rafet yu mu def ci Yusuf nee na daal seetlu na ne xale bu barkeel la depuis mu ànd ak moom gis na ne commerce am day yokk alalam day yokk nee na kër gu mu dugg itam kër ga dafay barkeel nee na itam seetlu na ne fu mu nekk musiba du fa dugg ndax nit ku baax la mu ngi gis na itam ne mos nañuy dox ci tàngoor waaye mel na ni dafa am benn niir rek bu leen di niiral waaw mu mel ni ci ker la nu nekk nee na loolu mosu koo am lu dul ba mu ànd ak Yusuf moom Maalikum nu Daara loolu la wax yàlla dogal na nag moom Yusufa génn na ci loxo Maalikum nu Daara léegi dugg na ci loxoy ministre bi nga xamante ni moo yor économie bu Égypte ñu koy wax Xitfir jënd ko daal di koy yóbbu këram moom Xitfir nag waxoon nañ ne amoon na soxna waaye yàlla dogalul woon ci moom mu am wër bu mu mën a joteeg soxnaam soxna sa nag mu ngi tudd Raayil bi mu ñëwee moom Xitfir dafa wax soxna si ne ko akrimi mathwaahu asa an yanfaana aw nattaxidahu waladan mu ne ko kii de ab xale la maa ngi koy jëndee ci marché bi waaye nag gis naa ne daal jaam la waaye yorul deret ji yorul melokaan bi li ma bëgg daal moo di nanga ko teral nay bokk ak ñun di lekk di bokk ak ñun di naan fi ñuy tëdd na fa tëdd te itam bu mu fi am benn problème te ragal naa ni sax dama ko bëgg a jël mu nekk sama doom loolu alquran nettali na ko wa qaala alladi ishtaraahu min misra limraatihi akrimi mathwaahu asa an yanfaana aw nattaxidahu waladan mu mel ni kon Yusufa dugg na ci këru nit ku baax dugg na ci kër gu am taraanga dugg na itam ci këru jullit kon mel na ne rek mu ngi ci wetu baayam Yaqub waaye fitna moom fu ne la nekk nekkee taraanga gi mu am ci kër gi yépp dana fi am fitna boo xamante ni fitna bu doy waar la
ñu ne fa taammalathu imraatu al-aziz wa ra'at xusnahu wa jamaalahu waqaa xubbuhu fi qalbiha wa ashaqathu fa raawadatu. ñu ne bi nga xamante ni yàlla dogal na yonent yàlla yuusuf nekk ci kër gi ak soxna si, waaye bis bu nekk soxna si moom mu ngi nemmeeku taaru yuusufa, bis bu nekk yuusufa ngi gën a rafet, rafetaayam di dolleeku, taar bi di dolleeku, tabarkal. nee na settantal boobu mu doon def ci taaru yuusufa tax na mu bëgg yuusufa te tayu mbëggeel bu doy waar. wax na alquran nettali ko wax ne wa raawadathu allati fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak qaala macaada allahi innahu rabbi axsana mathwaaya innahu laa yuflixu alzaalimuun. et moom ndaw si gis nañu ne daal dem na ba mënatu la am sago ci kanamu Yuusuf. wax na ne li mu njëkk a def maanaam li tax ndaw si fexe ba am poñ ci Yuusufa moo di dafa toog ak moom jékki-jékki ne ko yow Yuusuf yow Yuusuf rafet nga di, yow de sa kawar gi rafet na. Yuusuf ne ko kawar gi de rafet na waaye ëllëg su ma génnee àdduna moom mooy njëkk a tasaaroo ci sama yaram, mooy liy njëkk a tasaaroo ci sama yaram ak li muy rafet rafet. ndaw si jékki-jékki waat ne ko yow mii de wax dëgg yàlla sa bët yi rafet na de Yuusuf yow sa bët yi rafet na de. mu ne ko su ma génnee àdduna de mooy ndox mi njëkk a tuuru ci man, ndax bët yi njëkk a bënn su ko defee ndox mi tuuru ci suuf, kon rafetaayam amul benn solo. moo xoolaat ko ba jikki mu ne ko Yuusuf sa kanam gi rafet na de. Yuusuf ne ko li muy rafet rafet de ëllëg suuf dana ko lekk, bu ko gis ñaawaay ngay gis waaye doo gis ak taar. moo tax ne ndaw si bàyyiwul Yuusuf ci di ko tagg, di wax rafetaayam, di ko tagg ndeke yoo am na lu mu bëgg ci Yuusuf. lam ca bëgg moo di wéet ak Yuusuf, dañu di waxtaan ak moom ba yàlla dogal ñu wéet ñoom ñaar ci benn néeg. ba ñu wéetee nag ndaw si daal di mel ni ku taxaliko ak sagoom, daal di sàkku Yuusuf ne ko Yuusuf man daal wax dëgg yàlla xam naa ne amatuma sago ci yow, man yow rek laa bëgg. lii nag mënuma la ko woon a wax fenn lu dul ba ñun ñaar dañoo wéet. léegi nag li ko dale ci sama kawaru bopp ba ci sama wewu tànk may naa la ko. wax nañ ne foofu seytaane xawoon na faa mën Yuusuf ba itam xawoon naa jëng jëm ci ndaw si. waaye nga gis ne alquran wax na ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi. ñu ne alquran wax na ne ndaw si di yittewoo woon na Yuusuf, waaye Yuusuf itam yittewoo woon na ndaw si. waaye bu moom Yuusuf bu gisul woon maanaam kiiraay bi nga xamante ni yàlla doxale na ko ci digganteem ak mu moy ko te muy digganteem ak jëfandikoo ndaw si, mu ne bu gisul woon kiiraay boobu kon Yuusufa dana joteeg ndaw si te bu boobaa itam dana nekk ñaawteef bu rëy. waaye gis nañ ne foofu yàlla dimbali na fi jaamam, ndax dañu wax ne bu alquran waxee ne azzaaniyatu wa zaani, maanaam bu jiitalee moykat bu jigéen teg ci moykat bu góor, ndax xam na ne jigéen fu mu rëbbee du sooy. bu waxee itam ne assaariqu wa saariqatu, sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen, mu jiital góor ci ak càcc mujj jigéen, ndax xam nañ ne itam pouvoiru maanaam dooley góor ci càcc mu ëpp dooley jigéen ci càcc. waaye itam bu dee ci wàllu mooy moom jigéen moo ci ëpp doole fuuf góor. moo tax ñu ne ñaari jigéen bu rëbbee rek du sooy, waaye góor moom mën naa rëbb fukki at bis bu nekk mu sooy. kon nga xam ne kon ndaw si pexeem moo taxoon Yuusufa dem ba xaw a jëng jëm ci moom. waaye foofu borom xam-xam yi werante nañu fi, am na werante boo xamante ni borom xam-xam yi werante nañ ko ci burhaan bi nga xamante ni moo tax Yuusufa jotewul ak ndaw si. suñ demee ci Abdullah ibnu Abbas moom dafa wax ne
bi nga xamante ni Yuusufa yitte woon a ndaw si nee na dama jël jëmmi Yaqub tegal ko Yuusuf nee na Yaqub ñëw daal di jël loxoom dóor ko ci dënnu Yuusuf nee na bi mu ko dóoree ci dënnu Yuusuf nee na ci la bànneex bi Yuusufa waroon a am ak ndaw si ci la bànneex bi génnee ci ay loxoom wax na ne sax doomu Yaquba yépp kenn ku ci nekk am nga fukki doom ak benn waaye Yuusufa moom amu ko fukki doom rek la am lu tax ñu ne ndax keroog bànneex ba nga xamante ni moo génnoon ci loxoom yooyu ci bi ko Yaquba dóore ci dënn nee neen loolu moom moo tax amul fukki doom ak benn moom Abdullah ibn Abbas loolu la wax soo demee ci alxasan ak almujahid ak ñeneen ñi dul ñoom dañ ne dafa mel ni bi ndaw si dee sàkku Yuusufa ba Yuusufa xelam xaw a jeng wax nañ ne dafa mel ni toiture bi leen tiim plafond bi moom la ñu teggati rek nee na mu mel ni Yaquba dafa tiim Yuusufa matt baaraam yi ba Yuusufa talatul sax léegi di jéem a joteeg ndaw si wala muy tal leneen am na sëriñ bu ñuy wax Qataada moom daf ne Yuusufa dafa gis Yaquba ne ko yaa Yuusuf atamalu amal as-sufaha wa anta maktubun fi diwani al anbiya nee na dafa gis Yaqub ne ko Yuusuf ndax da ngay def jëfi kàccoor ndax jëfi kàccoor nga bëgg a def te yow ñu boole la ci yonent yu sell yi Yuusufa looloo taxoon wax dëgg yàlla mu mën a rëcc ndaw si bi mu gisee yooyu nag ci la daw nag wuti buntu ba fexe nu mu rëcc wastabaqa albaaba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfaya sayyidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw azabun alim mu ne kon alquran nettali na histoire bi ci nettalin bu mucc ayib waaye daal liñ ci mën a gis ci weranteeg borom xam-xam yi benn bu ci nekk rek leer na leeraay goo xamante ni war na tax Yuusufa mën a mucc ci mooy boobu nga xamante ni ndaw si woo na ko ci et mu mel ni nag boo gisee Yuusufa mënut moo mën a mucc ci ndaw si loolu yàlla moo intervenir moo di ne jigéen moom ak wilaaya da caa àggul surtout nag soo amul wilaaya segam ñi am wilaaya sax ñooy am problème kon ñu fexe ba wéetaay képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc ci mooy fokk ngay daw wéetaay dégg naa ci mag ñi ñuy nettali ne si Hajj Malik Si radiallahu taala anhu daan na wax ni wéetaayu jigéen ak góor mu ne ñaar laa ci xaw a wóolu waaw njulli bi soog a wàcc ci taabal bi ak wasin yees bi soog a wàcc itam ci taabal bi nee na ñoom ñaar ñooñu laa ci xaw a wóolu kon nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkente ne wax na ne fitna bi ma bàyyi sama ginnaaw mu gën a mën a fitnaal sama xeet moo di jigéen moom itam benn borom xam-xam maanaam faylu suuf la bu wax ne inna axtara maddatin imtixaaniyatin fi xayaati rajul hiya al mara ala al itlaq ñu ne itam nattukaay bi nga xamante ni moo gën a mën a sonal góor ci nattukaay yi nee neen moom moo di jigéen kon Yuusufa bu fekkente ne am na tuuti lu mu yittewoo boo bëgg a amoon xalaatu jéem a fekk si ndaw si ci bëgg-bëggam itam dafa fekk nekk ne da di ndaw ba pare itam di góor di nit te itam yonent yi léeg-léeg seen bachariya day joué ci ñoom su ko defee nag comme yàlla am na lu mu namm ci moom mu intervenir ba Yuusufa mucc ci ñaawteef boobu nga xamante ni naroon na ca dugg waaye bi nga xamante ni njëkkante neen bunt bi moo ak ndaw si Yuusufa bi mu jëmee ci bunt bi la ko ndaw si xëccaay boo xamante ni wax neen ne presque dafa xàppati sax mbub ma mu soloon Yuusufa bi mu dawee ba ubbi bunt bi lanu fekk juste et borom kër gi doon dugg si ci kër gi ñu daje ñoom ñépp ci bunt ba ba ñu dajee nag ndaw si daf ne jëkkër ji waaw loo xam ci koo xamante ni dafa naroon
ci sa jabar lu ñaaw xanaa tey li ma gis mooy nga tëj ko rek wala nga duma ko duma yu metti nga xool ne ndaw si bëgg na Yuusufa mbëggeel koo xamante ni bëggul benn yoon Yuusufa ñu rey ko xam nga bu fekkoon daf ko bañ daf naan rek xanaa ñu rey ko waaye moom daf ne daal nañu ko tëj wala ñu duma ko duma yu metti rek waaye moom bëggul woon benn yoon Yuusufa ñu rey ko moom daal wax laaj na ba pare tontu laajam waaye Yuusufa bi nga xamante dañ ne izalatu tuhmati anil hurri waajib maanaam gor buñ ko tuumaalee dafa war a dindi tuuma la te Yuusufa soxna si tuumaal na ko ndax nee na moom moo ko sàkku qaala hiya raawadatni an nafsi Yuusufa ne déedéet moom ci boppam moo ma doon sàkku ma daw kon mu mel ni mbir yi lëj na waaye ñu ne ndekki Azizu Misra bi ki nga xamante ni mooy borom kër gi am na itam benn waay bu mu àndal ndeke waa ji itam doomu najaay la ci ndaw si kooku nag moom moo wax borom kër gi ne ko atte bi daal nii la xoolal su fekkente ne Yuusuf mbubbam dafa xotteeku ci kanamam kon Yuusufa moo fen ndaw si moo wax dëgg su fekkente ne itam mbubbam dafa xotteeku ci gannaawam moom Yuusufa kon Yuusufa wax dëgg ndaw si moom moo fen bi ñu xoolee nag gis nañu ne mbubbu Yuusufa mu ngi xotteeku ci gannaaw loolu nag wane ne kon ndaw si moo nekkul ci dëgg Yuusufa moom moo nekk ci dëgg loolu la alquran nettali ne wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsadiqin kon fa lamma raa qamisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim ñu ne bi ñu xoolee ba gis ne chemise mbub bi Yuusufa soloon moom moo xoteeku ci ginnaaw nee na ci leen wax nag ndaw si ne ko lii kat seen pexe la yéen jigéen ñi ak a ngeen rëy pexe seen pexe rëy yéen da ngeen di dugal nit ba pare tuumaal ko fexe nu ngeen ci génne léegi nag ñu jàkkaarloog Yuusuf ni ko Yuusuf a'rid an haada maanaam yow Yuusuf lii kat lu ñaaw la waaye bu ko topp du moyu ko bu ko nettali fenn ndax lu baax la ñuy nettali waaye lu bon kenn du ko nettali te itam nit ku baax la mu war a def mooy feeñal lu baax waaye njuumte am na kon ñu ngi lay ñaan a'rid an haada lii daal bu ko toog sax di ko xalaat wala ngay toog sax ci barab di ko nettali ñu ne ndaw si nag wastaghfiri li dambiki yow nag na nga jéggulu sa bàkkaar bu rëy bii nga def ndax innaki kunti min alxaatiin yow kat da nga juum sa njuumte li rëy na kat kon jéggulul sa borom xam ne yow ci sa bopp da nga juum wante dañu wax ne lépp loo xamante ni bañ nga ñu dégg bu ko wax lépp loo xamante ni bañ nga ñu xam ko bu ko def mu mel ni kon xew-xew bii am te itam ñett rek wala ñeent rek yëg ko te mu di borom kër gi ak ka mu àndaloon ak ndaw si ak Yuusuf xabar bi nag mu gën a siiw ci dëkk bi foo dem rek nit ñaa ngay wax naan moom yéeg ngeen xabaar bi xew imraatul aziz de moom daf doon sàkku buuyam ba nekk ci kër ga moom la doon sàkku pour joteek moom coow li nag di law ba agsi ci soxna si nag mu yëg ne daal léegi xabaar bi siiw na moom alquran wax ne wa qaala niswatun fi lmadina imraatul azizi turaawidu fataha an nafsihi qad shagafaha xubban inna la naraha fi dalalin mubin mu ne jigéen ñi nekk ci dëkk bi ak personnalité yeeg ñëpp ñu ngi wax naan moom de jabaru ministre bi de moom mu ngi doon sàkku boyam bi ci kër gi moom de dégg naa daf ko bëgg mëgal boo xamante ni daal moom daal gis nañ ne daal moom dafa mel ni dafa xaw a ñàkk fayda moom amul ku muy xool lu dul nit ñu doyee di ñooñu waaye boobu ñoom ñi doon wax loolu xamuñu woon kan mooy Yuusufa mosuñu ko gis ndax Yuusufa moom dafa toogoon ci kër ga rek demul fenn te itam dëkkul ci dëkk bi waaye fa lamma sami'at bi makrihinna
arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa aatat kulla waahidatin minhunna sikkinan wa qaalat ixruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qulna xaasha lillahi ma hada bashara in hada illa malakun karim. waaye ndaw si moom bi mu déggee xabaar bii nga xamante ni siiwul moom ndaw si ci pexeem xam na lii ko dal mën naa dal ku nekk mu daal di dem nag ne daf day organiser benn cérémonie invité ci nag ay moromi jigéenam bi nga ko organiser ba pare ci la invité nag ay moromi jigéenam bu doon ci jamono bi ñu ne ay moromi diryankeem invité leen ñoom ñëpp muy ñu nekk ay jigéen ñu bëgg àdduna bi mu leen invité mu fexe ba lekk ya mu préparé lekk yoo xamante ni daal paaka la nu koy lekkee mu defar barab bi ba mu rafet defar taabal yi jël fourchette yi jël paaka yi jël yëpp teg invité nag ñëpp ñëw tabaarkalla place bi rafet lool bi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom ñëpp ñëw nañ bay waxtaan di ree tabaarakallahu ca rafetaayu barab baak mbégte ma fa nekk mu jékki-jékki rek daa di wax ay bëkk néegam ne leen daal génneel leen ma Yuusuf waaw ñoom nag ñu daal di dem rek daal di génnee Yuusuf waaye Yuusuf bi mu ne tëll ci seen biir dafa mel ni ñoom malaaka la ñu gis ndax loolu ñoom jàpp nañ ni kii ñu gis du nit ndax taar bu nekk ci moom ak rafetaay bu jéggi dayo mu ko jege ñoom pomme yi ñu doon lekk ak fruit yi ñu ko doon daggeek paaka wala ñam yi ñu doon lekk mujj na ñoom xàmmeetuñu ñam wa ak seen yaram ñoo ko jàpp paaka ba rek di ko dawal ci seen loxo yi di dagg ba deret jaa ngi tuuru te yëguñu ne ñu ngi tuuru seen deret am nañu wax sax ne jataay boobu ñu bëri faatu nañ ci ndax ay gaañu yu metti waaye daal liñ ci mën a wax rek mooy jigéen ñu daal taaru Yuusufa jiggi woon na dayu ci ñoom ba tax ñu ngay dagg seeni loxo te yëguñu ko bi ñu defee loolu ndaw si moom mi nga xamante ni moo di Raayla doon soxna ci ki nga xamante ni moom moo yor Yuusufa ci biir këram nekkoon itam soxna si nga xamante ni moo ko doon sàkk moom mu ngi taxaw rek di leen xool gis na ne daal ñoom ñëpp saalit na moo tax alquran wax ne fa lamma raaynahu akbarnahu ba ñu ko gisee daal ñoom daal réyal nañu Yuusufa ba dañu wax ne xaasha lillahi ma hada bashara waaji la lii de kii de du nit kii moom du nit moo ko in hada illa malakun karim kii daal ca malaaka yàlla yuy tedd yàlla bokk kii lu muy wut si fii kii fii du barabam ndeke ndaw si moom loolu rek la ci bëggoon ndaw si nag dafi àttu ndax ba mu waxee fekk na wax jot na qaalat fa zalikunna alladi lumtumnani fii wa laqad rawadtuhu an nafsihi fastasam wa la in lam yafal ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-sagirin mu ne lii de moom ngeen ma doon yedde saalit bii ma saalit ci moom ngeen ma doon yedde waaye yéen xool leen seen loxo yàq ngeen seen yaram mu ne nag man de maa ko sàkku nag sàkku bu wér maa ko sàkku bu wér mu lànk bañ te itam maa ngeen di jégal ne li ma ko sant su ko deful danaa ko tëj te itam danaa ko toroxal ci dëkk bi ba ñëpp xam ne toroxal naa ko kon bu yeboo rek mu fekk si ma xam ne itam loolu moom mooy jàmmam waaye Yuusufa jaaxle na lool ndax ndaw si am na dara ndaw si rafet na soppaloon te itam su ko yàlla dimbaliwul mën naa jàdd ak moom te fas yéenewul jàdd ak moom mukk mooy itam mu xam ne kon ki ñu war a tawat mooy yàlla mu daal di tàllal loxoom yàlla wax ne qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min aljahilin mu ne ko yow sama borom man de ñu tëj ma ci kaso bi moo ma gënal lii ñu may woo su fekkente ne nag dimbali woo ma
mën na am ñu may woo ma fekk si leen ci te bu boobaa nag danaa bokk ci ñu réer ña nga xamante ni da nga leen jëppi da nga leen mere te bëgguma bokk foofu fastajaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu huwa samiul alim yàlla daal di nangu itam ñaanu Yuusuf daal di itam fexe bu musal Yuusufa ci pexe jigéen ñooñu moo ko yàlla de ku dégg la jaam bi nga xamante ni ñaan na ko te itam ku koy woyu la yàlla dogal nag ndaw si sàkku Yuusufa bu ñu taxaw ci moom benn bunt mu daal di dem nag daal di gis jëkkër ji nag man de sama der yàqu na ci dëkk bi ndax Yuusuf wax dëgg maa ko doon sàkku wante itam comme dara borom daraja laa ci biir dëkk bi fu mu génn ñu may joxoñ di tekki sama der loo xamante ni wóor na ma ni maa ko def loolu daal wax dëgg yàlla xaw na maa tiis li mu bëgg nag mooy Yuusufa nga tëj ko ndax boo ko tëjul fitna bi du jóge fii mukk soo ko tëjee nag fitna bi dana wàññeeku wala sax mu daj waaye moom la alquran di wax summa bada lahum min baadi ma ra'u l ayat la yasjununnahu xatta xiin nekke boobu tëj gi nga xamante ni ñu ngi koy tëj yonent yàlla Yuusuf dafa am lu ci laxasu li ci laxasu moo di yittewoo bi nga xamante ni Yuusufa yittewoon na ko ndaw si ci ba ñu weetee xolam xawoon a jëng ci mooy ak ndaw si loolu la ko yàlla nattoo pour ñu war koo tëj kon tëj gi fa mu la ko sabab moom mooy Yuusufa xalaat ba mu xawoon a xalaat pour mooy ak ndaw si ba ñu weetee ca néeg ba loolu itam tëj bi daf koy laabal te itam day far bàkkaaram kon bëri na ku ñu dugal kaso ndeke dugal kaso boobu ñu la dugal kaso bëri na sa bàkkaar yu bëri yoo xamante ni far na ko te dindi na ko mu mel ni kon bi Azizu Misra demee ba gis ni Yuusufa mii kat ko set wicc la ndax jabaram setal na ko itam chemise ba nga xamante ni xotteeku woon na ca gannaawam setal na ko itam gàjjat yi nga xamante ni mu ngi woon ci kanamam te ndaw see ko defoon rien que rek pour rek na joteeg moom ak itam jigéen ñi nga xamante ni dagg nañu seen loxo ngir yéemu ci taaru Yuusuf loolu moo woon buur bi ne Yuusufa mii kat ko set la mu ne waaye nag naa ko tëj diir bu tuuti rek pour fitna bi mën a dal su ko defee jàmm mën a am lépp mën a delluwaat mel na mu meloon looloo taxoon ñu tëj yonent yàlla Yuusuf waaye ci biir kaso bi yonent yàlla Yuusuf def na fa ay liggéey yu am solo ci wàllu lislaam bi liggéey yu am solo ci wàllu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.